waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa daaray sopp na bi nuyu naa leen ziyaar naa leen ñu wax si mbind tey jii gis ngeen lii ngeen jàngoon tey nag war nañ fa yokk yeneen araf pour nga xàmmee li nga jàngoon ba pare nga mun a jàngat lu bees araf yi ngeen jàngoon lii mooy baa bi siin bi miim bi alif bi laamara ha ra ha nuun yaay daal aynu kon fukki araf yi ak ñaar yi moo leen mayoon ngeen mun a bind bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim gis ngeen loolu mooy njàng bis bu nekk da ngay gën a fàttaliku li nga jàngoon nga mën a yokkaat leneen loo xam ne nekku fa woon tey yeneen araf laa fii dolli pour ngeen mun a bind maliki yawmi diin dégg ngeen kon tey loolu ngeen war a jàng incha allah yu ngeen lii mooy baa siin miim alif laam ha ra ha nuun yaay daal aynu lii ngeen jotoon a jàng ba mun see bind bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim gis ngeen de lii mooy baa bi gis ngeen baax fii mooy baa bi loolu nag boo ñëwee fii na nga def nii pour nga dugal ko si biir gis nga ñu dégg so léegi waaw dafa kale ok ñëw na léegi nag araf yaa ngi noonu ñu jël lii gis nga lii ak lii ak lii ngeen jàngoon bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim léegi dindi naa ko lan laa bëgg a yokku xoolal lu ma la yokkal ñu def ni tuuti pour bind yi mën a xëj ci biir lu ma la bëgg a yokkal ngir mën a xëj fii ndax jàng ngeen lii pare kon yeneen yoo xam ne jàngu leen ko laa si bëgg a yokkaat tuuti gis ngeen léegi mu ngi noonu gis ngeen baax léegi ma andi clavier bi ndax moom nga war a bindee gis nga lii mooy kaaf bi moo lay nga mën a binde maliki iyaaka wa iyaaka gis nga léegi waaw bi yawmi diin ak wa iyaaka kon ñaari araf yi nga war a yokku tey pour mën a bind maliki yawmi diin dégg nga maliki yawmi diin xoolal baax gis nga nga baax gis nga loolu mooy miim lii mooy laam kaaf baa ngi nii maliki ji génn na maliki nga puus tuuti andi yaa bi gis nga waaw bi moo si topp waaw baa ngi nii yaw nga andi miim bi mi alif ñëw ak laam ak daal bi nga jàngoon ak yaa bi nga jàngoon ak nuun bi nga jàngoon ak diini ñëw na mooy maliki yawmid diin maliki yawmid diin maliki yawmid diin nga baax léegi nag mu yokkal benn araf taa
pour boo bëggee bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta nga taa bi foo lay dugg ji maliki yawmi diin kaaf waaw ma fa dugg bu ñu bindee nag iyyaka na'budu kaaf ñëwaat na fa wa iyyaka waaw bi ñëwaat na fa léegi nag nasta taa boobu taa bii ngay gis nii mooy dugg si nasta ayin kese kon mu ngi mel no ñu wàññil la tuuti pour bee mën a dugg si biir pour taa bi dugg si biir mu mën a yomb mu wàññi la ko tuuti waaw kay dugg na gis nga kon araf yaa ngi noonu araf yi ma dafa la ko ni pour mu gën a sori tuuti gis nga ayinu boobu kaaf bi waaw bi taa bi ñetti araf yi nga jàng tey ñetti araf yi nga yokku tey li yëpp amoon nga ko kon kaaf bi rek nga yokku tey ak waaw bi ak taa bi jeex na ñaari taa bi nag ci nasta iinu ngay lay dugg ji kaaf bi maliki ak iyyaka wa iyyaka waaw bi maliki yow mi diin ak wa iyyaka gis ne jeex na ñu continuer mbind bi alif yaa bi nga jàngoon alif ñëwaat na gis nga kaaf bi ñëwaat na fii iyyaka ñëw na iyyaka nga bindaat na abudu su nga naa bi ni nga ko bindee aynu baa ngi noonu gis nga baa bi soog a ñëw gis nga daal bi ñëwaat mooy na abudu iyyaka na abudu nga ñëwaat waaw bi gis nga waaw bi mu ngi nii alif bi ñëw dégg nga wa i alif baa ngi noonu yaa bi ñëwaat alif ñëwaat gis nga kaaf bi ñëwaat mooy wa iyyaka wa iyyaka wa iyyaka nga andi nuun bi ñëwaat nuun bi nga jàngoon mu ngi nii ñëwaat na fi gis nga siin bi nga jàngoon mu ngi nii taa bi gis nga taa bi fii la duggee taa baa ngi nii nasta taa boobu gis nga moo nekk nii nga andi aynu bi nga andi yaa bi nga andi nuun bi mooy nasta'iinu kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in léegi nag ñu réyal foofu ngir botu séeréer yi neexul yi mu mun a gis nga mu ngi ne gis nga nag bii nag réy na bopp nag ñu wàññi tuuti wàññil waa baax na wàññi ba léegi dafa réy bopp ok fi baax si botu séeréer yi bii tam ñu yokkaat ko tuuti ñu yokkaat bii tuuti gis nga kon li baax na léegi ma jënd clavier bi nag pour bind yi mën a génn bu baax a baax tey maliki yawmi diin gis nga baa bi di rek ngeen jàng araf yi kese moo la bindal maliki yawmi diin kaaf bi waaw bi taa bi moo yokku tey kaaf bi rek lii lépp jàng ngeen ko bu yàgg kon lii boo mokkalu araf yi doo mën a bind lii gis nga baax a baax kon lii laa wax ngeen jàng toujours su ngeen kon waaw maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in araf yi nga ko bindee miim laam ki maliki yawmi diin iyyaka na'budu gis nga wa iyyaka nasta'in araf yi nga jël bindee ko loolu maliki kaaf baa ngi noonu yawmi waaw baa ngi noonu gis nga taa bi mu ngi nii ñetti araf yi kese nga am wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu kon lii rek taa bi mu ngi noonu taa bi ba fii lépp ba fii moom nga bindee maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
baa siin miim alif laam hë ra xa nuun yaay daal aynu kaaf waaw taa jeex na. lii rek li nga jàngoon rek moo nekk nii, waaye fii nag moo lay dimbale ngir nga mun a xàmmee araf yi. boo ko gisee téere bi mu yombal la maliki yawmi diini, tey boo ko gisee téere bi nga xam ne lii na nga koy bindee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga xam ne lan la koy bindee. lii laa bëggante ngeen jàng na mokk nag jël leen seen bic ak seen kaye ngeen copier ko mu yomb si yéen balaa ngeen demaat si leen da ngeen ñu yem fii tey. seen xarit seen soppee ngir yàlla kese Yaya Ly Koro Sénégal. alhamdulilah alhamdulilah jéggalu